ñuy xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droite la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar démb jotoon ngeen information bi nga xamante ni joxoon nañ leen ko Ada Fass ñu arrêté woon ko démb waaye jot nañ information ni bàyyi nañ ko ndax fiñ ko arrêté woon ci baar bu nekk ci wetu commissariat bu nekk fële ca Médina lañ ne woon Ada Fass dafa am ñu doon jàppanteel foofu ci jàppante bi foofu tudd nañ fa ki nga xamante ni mooy Pokola Balde nee nañ mook Ada Fass ñoo àndoon ñi doon jàppante Pokola lañ doon jàppanteel Ada Fass comme xaritu Pokola la mu ñëw dugg si ba liñ jot ci information mooy Pokola sax gaañu na waaye gaañu bi da doon xataraay bu mbëkk benn verre boo tax muy gaañu Ada Fass desoon fa doon jàmmaarloog ñooñee ba tax takk der yi fekk ko foofu daal di koy jàpp yóbbu ci yóbbu boobu nag njabootu làmb yëpp amoon lu leen métti waaye ci biir loolu xamal nañ ñu bàyyi nañ Ada Fass libéré nañ ko mu delluwaat ci njabootam loolu lañ ko doon ñaanal loolu lañ ko yéene woon njabootu làmb yëpp taxaw nañ ci wax ci fi mu toll nii Ada Fass jot na mu defaraat toogaayam Ada Fass du mbër mu ndaw kuy wàññi ay millions nekkatoo mbër mu ndaw ndax jaadu na ci baar ñu fay gis mbër bu toll ni Ada Fass ndax jaadu na ci baar ñu fay dégg mbër bu mel ni Pokola Balde ñoom ñaar man jàppoon naa ni sax làmb waroon na leen mën a boole bañ bëre ndax ay xale lañ te yaakaaru làmb lañ comme nit ku nekk nag kenn du ko tànnal xarit moo koy tànnal boppam ñoom ñaar ay xarit lañ kon jàpp naa ne ku ci nekk war nga mën a conseil sa morom waaye Ada Fass ci biir baar bi ki nga xamante ni mooy Pokola ci baar ñu gis benn vidéo tamit di circuler Ada Fass Pokola ci moto ak benn xale bu jigéen ak yeneeni góor ñi di discuter booy di leen ruube naan leen talfa ba ay wax ak ay saaga jot faa jub mbokk yi démb niñ leen joxe woon ci xibaar ne jàpp nañ ki nga xamante mooy Ada Fass noonu lañ leen joxee tey ci xibaar ne libéré nañ ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass bu ndakaaru Ada Fass champion di ñaan yàlla li ko dal bañ ko dalaat muy moom que muy Pokola ndax ay yaakaaru làmb lañ Pokola boo royee ci Ama Balde yaakaar naa kenn du la gis ci baar Pokola boo royee ci champion yi nekk Pikine kenn du la gis baar Ada Fass soo royee ci mbër yi nekk Ndakaaru kenn du la gis baar ñoom Gris Bordeaux ñoom Diène Kairé ñoom Serigne Ndiaye ñoom ba ci Tapha Tine ci mbëru Médina yi mbër dafay am plan de carrière mbër day sàmm visibilité yéen ñaar ñëpp ay xale ngeen Pokola Ada Fass waaye am na ñu leen gën a nekk xale ci làmb te ñi ngi garder seen bonheur ñi ngi garder seen succès ku ci mel ni Boy Diop yéen a ko mag buñ doon xool ci ay at loo leen am ci mbooloo loolu la yor mais mosuñu ko dégg ci lu mel nii wala ci lu ñàkk fayda chaque jour ma koy wax ci yéen ñiy commentaire di seetaan da leen commentaire ndax Ada Fass da leen di seetaan Pokola Balde da leen di seetaan ay xeex ay histoire ci mbër ay baar ba 3h du matin 2h du matin ci mbër di champion war a dégg daal yi daan guy gi taxul nga doon roi des arènes Ada Fass Pokola daan Luis Ndiago ci décision arbitrage taxul nga doon roi des arènes li leen dese ci làmb bari na li ngeen gën romb moo gën a néew li des moo ëpp kon war ngeen jéem a suivre seen plan de carrière bàyyi xel seeni soppe bàyyi xel seeni àndandoo lu mel nii yàgg nañ ko dégg ci Ada Fass jàpp nañ ko bàyyi nañ ko jàpp nañ ko bàyyi nañ ko kon Ada nit boo weexee dunk da ngay xam sa bopp ndax li ñu wax ci problème bi mooy Pokola moo doon jàppante mu ñëw dugg si nit ak xaritam ak deretu xale daal di yëngu waaye loo ci mënti dégg ñi ngi ñaan yàlla Ada mu bañ laa dalati ñaan yàlla Pokola fréquentation bi ci wàllu baar ngeen bàyyi ko ñi bëgg Pokola nañ ciy commentaire di wax ngir bu ko déggee mën cee bàyyi xel xam ni ku la bëgg rek moom moo lay wax dëgg mbokki Jàmmaarloo TV saa su ne
ñu leen di toppal information ci réew mi ak bitim réew ni ngeen ko bëggee rek noonu lañ koy defee ngir seen bëgg-bëgg mooy suñu yitte waaye bu leen fàttee abonné ci seen YouTube bi di Jàmmaarloo TV ndax abonnement bi moo nuy dooleel aimé bi ak commentaire bi ak partagé bi ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax toujours seen xarit seen doomu ndey Ndiaga Star ngeen di déglu ci waxukaay bi fii ci Jàmmaarloo TV lépp lu jëm ci wàllu actualité ñu koy partagé ak yéen. Ada Fass gars yi ne nañ bi mooy sa dernière chance say supporters génn nañ wax mer nañ alerté nañ la kon war nga def très attention te xam ni lépp loo mel ci làmb say supporters ñoom ñoo la ko def loo fayeeku ci làmb say supporters ñoom ñoo la ko jox. Pokola Balde waa Pikine d'accorduñ ci li ngay def di dem ba Medina di fa fréquenté te say adversaire nekk fa mbër munoo képp ku la làmb war a booleel nga xaritoog moom te yaag Ada Fass mii bu ñu waxantee dëgg rek làmb waroon na leen mën a boole yéen ñaar ngeen bëri ndax yéenay mayante xaalis mook làmb mënul ñàkk comme xaritoo dox na seen diggante kenn du leen ko bañal fexe leen di ànd fu baax fexe leen di ànd foo xamante ni kenn du leen ci xeeb fexe leen di ànd foo xamante ni ñëpp dañ leen ciy naw. Ada Fass ñu bëri dañuy faral di wax ni am nay conseil waaye Ada du leen déglu ñu bëri di wax ni Pokola am nay conseil waaye du leen déglu lan moo waral loolu. mbokki Jàmmaarloo TV waa Pikine mere nañ Pokola ci geste bi muy def ci ni muy doxalee ci ni muy comportement woo. Fass Gueule Tapée Colobane mere nañ Ada Fass ci ni muy comportement ci ni muy doxalee gis nañ ay jegeñaaleem wax ba seen dënn tàng am lu leen metti wala am lu leen metteeti ci Ada Fass chaque jour benn wax bi kon loolu mbër bu nekk war nga ci jëlee leçon jël ci exemple ndax dañoo nekk dëkk boo xamante ni kenn ku ci nekk jàppal ni yàgg sa morom yéen a ci yam làmb du affaire u salte làmb du affaire de banditisme làmb yëfi noobul la te kenn ku ci nekk war nga cee mën a am teraanga teral ci say waajur kon jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV ñoo ñëwoon démb indi leen information bi ci bi ñu jàppee Ada Fass doon ñaan ñu bàyyi ko suñ borom dogal na ni bàyyi nañ ko yàlla bu mu fa delluwaat yàlla bu mu ko diggaat ci coow lii ndax lépp loo leen bëgg rek ci lañ leen di doxal guddi ak bëccëg ngir ngeen di am information ci nu mu gën a wóoree duñ ci tàyyi ñu nag yéen du jeex ndax yéen a ñuy seetaan yéenay abonné yéenay partagé ci Jàmmaarloo TV mbokk yi lépp lu jëm ci wàllu làmb Jàmmaarloo daf ciy dox ngir bëgg làmbi réew mi jëm kanam ngir bëgg làmb Sénégal yegg fu nekk ci àdduna loolu moo waral lu ni mel léeg-léeg information am sax duñ am jotu wax ci waaye dañ koy jaayante ngir bëgg yéen ñi abonné ñu leen di defal satisfaction bu am solo di leen satisfaire ci wàllu information kon nii la demee mbokk yi ak Ndiaga Star ci Jàmmaarloo TV libéré nañ champion bii di Ada Fass ginnaaw ba coow li amee woon démb fële ca Medina kon bàyyi nañ ko Ada Fass dellu këram jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV woy leen di abonné. ci xeexee nga gis kaaw parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo waaw.